yow moom dafa leer kooku moom wax nañ ko tijjee nañ ko. ba pare waaw bii jiituwul boobu. ah mais benn jiituwul kenn ku ci ne da ngaa lekk sama xaalis. biir semaine bi la lekk. ñoom ñaar bu nu wéree mois de mai. waaw su nu wéree man tëgg combat yi moo ma gën a léegi ma génn ci. mais nag lu nu wérul aussi du ma sànni sama xal. Balla waaw d'accord père d'accord yow d'accord mais père d'accord ok. mais signature yaa ngi nii ñu ngi nii ñuy teg. waaw d'accord père ñu ko teg fii sax. waaw teg nañu ko kay ñu ngi koy gis. tugaleel teel ñu nataal Balla da nga feebar yow. non mënoo saay soo daanoo feebar de. non wax ma lu leer dama bëgg a xam man. non la ma dal maa ngi sant la wax du yàq victoire jàmbur. il faut pas que ñu. waaw père nag gis nga posé jëlee say question jël question jàmbur. yow xam nga ni lii sax fii duñ fi ñëw. waaw waxal la neex. waxal la neex ay question. et puis waxal la neex père. fii nga fii mooy sa. en tout cas maa ngi sant yàlla bu baax. di wax alhamdulilah. feebaruma dara jotuma. dara jotuma. bis man am naa daal na ma jëli bu amul benn wérante waxuma ba léegi ne Balla Gaye dafa feebar. déggoo leen ma tudd ko. waaw di saltel victoire jàmm ak di wax ju ñaaw du ma ko def. waaw man question bi mais ma gëli tuuti du dëgg. man nit dafay gaañ dama gaañoon nag ci entraînement. waaye du feebar moo tax. mais nit ku nekk Bombardier mii mën na ab blessé sax di bëre ak moom. mën na blessé di bëre mën naa blessé di bëre. waaye du càggane damaa ba wéri di wala dara dal na ma ba mënumaa ñëw. la preuve booy ñang blessé na bëre ak Tafatine. mais àdduna moo demee combat ba jeex. waaye nag feebaruma dara jot feebaruma man question bi ma ciy posé ci biir combat bi dama gis ni physiquement. dafa am benn moment boo xam ne te ni dafa mel ne da nga manqué contact. am na wala amul. manqué ma contact. non est-ce que gaaw est-ce que physiquement gaawuloo sonn ci biir combat xam nga bégaay nag dañu woon dëgg. waaw sama waa ji bëriwul la daa ñëw rek taxaw jàpp ñàmbaram. waaw lépp lu fa am maa ko fa def. xam nga nag dañu woon dëgg. lépp lu fa am nag man maa ko fa def. moom dafa jàpp rek benn instant xeex bi. bu arbitre bi sifflé nga puus mu puus taxaw kii ñaata kilo la. macha allah waxtaan leen mais ci stratégie la non Bombardier ñun ñeenti ñi Bombardier li mu def yoon la ci stratégie la kii li mu wax dëgg waaye defeen ko ñoom ñaar nañu waxtaan seen biir mu ne da nga tooxaw moom mooy ñëw toog souvent moom moo ñëw dama na ko dëgg la dama na ko waxtaan leen yow yaa koy tontu ñun yaa ngi waxtaan xam nga kii ba arbitre sifflé dafa taxaw ma taxaw man lépp lu ma wax sama adversaire ba arbitre sifflé dama koy def mooy nga rey ma ñàkk ko rey mooy ba ci waxee moom li mu bëggoon ma ñëw fekk fa mu jumloo ma parce que làmb ak loolu ñoo ànd mu taxaw ma ñëw attaqué def samay action daawul def noonu non moom man dama ko xamee ba léegi moo koy doog a def ñaar ñu daan normalement da ngeen war a daje ba ma dalee xam Bombardier ba léegi arbitre musul sifflé mu taxaw benn place waxal te attaqué wu la Bombardier aca ma xëy na man rek loo ko mës a defal waaw non parce que xam nga xale boo ko daanee muy laaj revanche. waaw yow li nga bëree mosoo nee bëri. waaw dafa dànk. bu ñëwee da nga koy yen làmb ji. maanaam dama ko yen làmb ji. waaye li mu wax dëgg la arbitre dafa sifflé mu taxaw ma taxaw. parce que nag Balla ni mu waxee si signature contrat yi. daf ni boo taxawee. fa door la nga daan dina la fekk. boo xeexee ma duma la. soo bëree ma daan la. boo gisee nag lamb ji reculer amu si. non benn yoon reculer nga. non am na fu mu la attaqué. non attaque bi waaw. non nga reculer fi le deux pas dañoo daje. première attaque bi lay wax. non dañoo daje. waaw parce que kenn reculer wul génn. dañoo daje xeex jàppante. contact. bëre am na jàppante boo xam ne def na presque ay 5 minutes. jàppante bu metti lañ jàppante. nga ne da nga sant mu sonn. waaw non waxal moment boobu sentir nga ci moom fatiguement wala. waaw contact dafa metti nag. mais parce que léegi mu ngi wax naan ay ni mu toll. mais am na benn instant moom vraiment sentir naa muy nooy bu nooy. ba mu mais ku def action di nga nooy. kuy jël ko posé 150 kilos nga def action 2 actions ba 3 actions. mais la fa nekk yëpp yaa ko def di nga nooy di nga. siffler benn moment nga bëgg ko yëkkati pour la. non boobu nag wax dëgg yàlla. waaw xam nga sax man bégaay boo seetaan sama combat. Tyson Junior yàlla na ko yàlla yëm te xaaral ko àjjana te amiin waay amiin. gis nga ba muy ñëw di ma song dama def rotation. donc man munu ma woon def rotation parce que dama blessé. blessé laa waxuma feebar blessé. waaw dama bëgg mu leer. dama blessé. léegi nag moo tax Balla Gaye 2 musul jàpp bañ a bëre ci àddunaam. loolu moom sama supporter yi laay jéggalu. mënoo ko. non du loolu. foofu moom sama supporter laay jéggalu. non man xaw ma loolu. bien sûr. man xaw ma loolu dëgg yàlla. xaw ma loolu mais maa ngi jéggalu sama supporter. mais As non sa waay xam na ko. Bombardier wax fu mu blessé.
waaye xam na ma blessé garaaw. blessure boobu laa bëgg mu leer. c'est que blessure bi ci biir combat bi la wala avant combat. non avant combat bi. waaw foo blessé yow. non non moom xam na. mais baax na yow biir combat bi. non bro bu ma dugal de non bul ma dugal de. non moom xam na fu ma blessé. non c'est que kii. moom Balla dama ko wax si signature bi. waxu mag laa doo doo la blessé woon wala fan. non moom moo gën a place bu dox mais kii. dafa la ma ko wax si signature contrat bi. dama ko ni on se connaît mooy xamante nañu. waaw fan la blessé. kii dama ko xam de. fu mu dóoram bal bi la dóoraat rek. fu mu dóoram bal bi la dóoraat. ay dëgg waaw moo tax ma ne wax na lu garaaw. moo tax ma ne na ko ne Didi la ko defal sa morom tax leen na ko de. non non c'est que non c'est que ça dama ko xam rek. ah loolu tax nga ni jeexaat. moom te ñoom ñëpp a koy def. non moom kii bëri na feek nit. ñu ñëw fii ci làmb ci télé bi. mbër mi ni fi nga bunt bi nga ma dugal tijji ko. mi ngi nii. non. mi ngi moom làmb moom ak loolu ñu non c'est que làmb ak loolu ak mais bon. c'est que kii dama ko xam nag. xam naa dama ko xam bu baax nag. delloo fa sa loxo. foo faree daw. non dama ko xam. konte la. xam nga moom daf ma yàgg a suivre konte la. te ni may suivre noonu laa ko bàyyi woon xel. yow avant ngay wax Italie. avant Italie bi am na lu jiitu loolu. damay bëri Mbaye Samb mu nekk xale bu ndaw ñoom ñu ànd ak Mbaye Samb Mbour. waaw. bi mu ñëwee man maa ngi ko njëkk a gisee 72 heures Mbaye Gueye bi ñu ma invité woon fekk ma bëri ak Tyson ba pare. moom moo bëri final ba non. waaw bi ma ñëwee su ma juumul ñëw nga ba nuyu ma. waaw. ak waaw bi ñuy ñibbi ma ni Mbaye booy. nuyu naa benn booy. si mbapat mi. mais ki ma peese nii. kii champion lay doon. yàlla xam na ko Mbaye booy mii ne nekk sama entraîneur tey. passé na da nga koy wax. beneen bi ma ko xàmmee waate mooy dafa ànd ak Mbaye Samb ñëw Mbour. di la woon rek ni nit ku gëm boppam la nag. bëri nañ ba pare amatul dara loo xamante ne lu ñuy kii la. mu ñëw fekk may bëri ak Mbaye Samb mu ñëw taxaw sa wet. ñu ngi photo. ne ma waa mbër yow noo toll nii nu mu demee nii gars yi yow de bis bu ma demee ba toll nii yow nit dootuma daan kenn mënu ma si àdduna. wax jooju ma jàpp ko.